rahmatullah noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi santaat sëriñ bi suñu yaakaar yi tey ëllëg ku ne xam na ni tey ñu ngi fii ci barabu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso di Porokhane ñu demoon ci tournée bi nag lu toll ci weer waaye nag ñu koy tëj fii ci Porokhane ci barabu soxna Jaara nga xam ne at yi wees yëpp noonu lañ koy defee waaye nag ñu jàkkaarloog Cheikh Abdou Lahad Dieye mi nga xam ne moo yor kaddu soxna si waaye mooy jëwriñu liggéey bi ñu jaar ay dëkk yu bari jaar ay dëkk yu fasanti ko ngir nag tëjee ko fii si soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ngeen gis léegi bi soxna maam Isa ñëwee ñu tijjul ko biir barab bi mu déyanteeg maamam soxna Jaara kon Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi lay nuyu bu baax di la wax ne ginnaaw ba ñu déparé Touba ba fii ñu ñëw ci kanam suñu maam soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso loo ñu mën a indil ci tënk ci liggéey soxna maam Isa Mbàkke bi nga xam ne moom la doon liggéeyal soxna Jaara ci biir réew mi ñu tëjee ko fii ci Porokhane. jërëjëf sëñ Dame Café ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant tam mboolem gone yi nga àndal ci liggéey bu rafet bi ndax damay wax ne yéene taaral soxna si ndax kafaani afishul maani un jumlatan ida wali xaada ahbaban bihim uskin usla mooy wane ne ku nekk rek am nga ñu lay jàppale ci la ngay def kon ànd gi ñu ànd ak soxna si diiru weeru yàlla ubbee woon ko ca Njàmbur dëkk yi aju ci Njàmbur bokk ci fédération Ahlu Café bi ñu matee ñu ñëw Kajoor muy Cees ak li ko wër bi ñu ko jeexalee ñu dem Bawal dem fa dëkk yu baree bari bi ñu jeexalee étape boobu ñu jeexale ko Saalum nga xam ne bu ñu koy tënk def nañu weer ci àll bi def nañu tam juróom benn fukki dëkk ak ñett yoo xam ne daje nañu ak murid yoo xam ne murid yu dëggu lañ ci seeni pas-pas ci Sëñ Tuubaa kawe lool daje nañoo ay kilifa yu diine yu mag daje nañoo ay doomi Cheikhul Xadim yu mag def nañu tam ay maslaa jaar ci barab yoo xam ne daal ñu bokkoon ci liggéey bi wàññeeku ñu jaar fa jaale leen te loolu lépp daa bokk ci diine ji muy liggéey boo xam ne bu koy njortu la te ba ñuy départ dama noon dox bii soxna si di dox ànd ak mbooloo yàlla na tàbbi ci doxub Serigne Touba ba mu doon dox demoon Gabon jóge fa dem Gànnaar jóge fa dem fële ci yéen Jolof ba ni mu ñëwee Njaareem te waxoon ne mi ngi dox ànd ak yàlla ak yonent bi ak gaa yu baax yi asiru maal abrari ina asiru wasanal ida anni unaka asiru masiri maal axyaari lillahi bi nabi wa maali li xayrillahi aw du mashiri dox booba rek mooy bii xanaa li ci wuute rek mooy sëriñ bi moom ci biir noonam la nekkoon soxna si nag ñi mu dajal ñëpp ay soppeem lañ yoo xam ne tiraanga yi foo ko takk weesu na ko ci zaahir ak ci baatin ba nu ko dooree Louga ba niñ ko jeexale tey ji ci baramu soxna Jaara kon nag ñu ngi sant mboolem daayira yi nga xam ne sàkku woon nañ soxna si teew ci seen i pénc waaye kilifa yi nga xam ne tam sàkku woon nañ mu ñëw fa def na ko ci ni mu gën a rafete defal ko nag Cheikh Mamadul Muntaxa ndax liggéey bi damay wax ne lu ci soxna si def rek Cheikh Mamadul Muntaxa la ko defal te Cheikh Muntaxa ku ko liggéeyal nga doomi Sëñ Tuubaa yëpp liggéeyal nga Sëñ Tuubaa ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér kon nag liggéey bi ñëw nañ tey fi maamam muy soxna Jaara di ko jébbal liggéey bi lépp lu ci jag nañu ko gën a jagalal mu bañ a te yàqu àdduna ak àllaaxira lépp loo xam ne matari doomu aadama moo ci tàbbitam yàlla na nu ko jangal defal ñu ko na mu gën a sellee gën a rafet mu dencal ko soxna si ñu àndal ak képp koo xam ne nag mbégam soxna si sa mbég la ñu ngi lay fasaale ci tournée bii ndax Touba ak dëkk yëpp dañuy woote di rafetlu liggéey bi waaye itam di faslu kenn ku nekk danaan lii soxna si def de su ma ko mënoon maa ngi ma koy ànd kon nag na murid yëpp jàpp ne ñoo soxna si ànd yoon wii ndax yaatal na xolam tàbbal ci ñëpp ñaanal ñëpp mucc ak tawféex li ci des nag kon mooy ñu waaj bés bi ndax bu tournée bi jeexee te jeex na tey suba la ñuy dellu Touba alxames ba la di ñëw mooy jaayante bi ne ko ñëpp maase waajal kenn ku nekk li nga am ak li nga mën ak li nga mënul nga def ko ngir jëmi Sëñ Touba ndax soxna sii kat day defal Sëñ Touba lu mu mënut te Sëñ Touba ne na ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal loo jomb kon nag kenn ku nekk na nga roy soxna ci defal Sëñ Touba loo xam ne mënoo ko rawatina bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñuy jëm di soññu nag daayira yëpp te di leen wax ne soxna si nee na daayira bu nekk nag na fasoo bu doon benn kaamilu alxuraan bu sell mu jàng ko yéene ko soxna Jaara nee na tam xasida yi moom lu ci waay man doyut xasida goo xam ne rek moom gën a jekku rek loo ci man boo def daayira wala ngay membre individuel wala nga sopp liggéey bi wala nga di murit
na nga ko defal jëmm ji tedd ji di soxna jaara ndax moom kat lépp mooma nee na tam nañu def ay sarax te ñaan yàlla tàllal ko loxo yi Poroxaan ji ñu tàmbali ko ci bismillah rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin te day jigi taw fexe soxna jaara kon daam loolu mooy kàddu ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen soxna maam jaara Mbàkke ñi nga xam ne rek soxna si la ànd ak moom ci liggéey bi ak mbooloo mépp daal ba ci sëfoor yi yor oto yi di ko wàññi wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ak ñi nga xam ne bu ñu demee ci dëkk bu ñu fa bàyyee ko dañuy toppaat soxna si ba ci beneen dëkk fàttewuñ ci kenn ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant buñ seen góor yàlla mbay mi nga xam ne moom kenn la nga xam ne bu ñu jógee fii këram la ñuy dalloo ba suba ñu war a dellu fële ca Touba Mbacké kon jërë ngeen jëf ok jërë ngeen jëf Cheikh Abdou Lahad comme kàddu yooyu nga xam ne moom la indi ci wàccaay tournée bi min commencé ak diggi tournée bi ba ni mu jeexee fii nga xam ne mooy barabu soxna jaara kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm comme ni ñu ko waxee di leen jox dig daje ci li nga xam ne moo nekk suñu kanam muy li nga xam ne mooy jaayante bi ak Poroxaan ñoo ngi lay santaat baax nag Cheikh Abdou Lahad di taxawaay yi am na solo lool ak mbooleem koo xam ne rek ni nga ko waxee soxna jaara ak ñi ànd ak ñun ñëpp nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba ñu ñëw ci kanam soxna jaara suñu maam nga xam ne soxna maam Issa Mbacké fii lay sottee liggéey bi nag waajalaat déwén kon ñu ngi ñaan sëriñ bi defal ñu tawfeex képp ku gis suñuy vidéo wala ñu gis suñuy image boo ko seetaane yàlla faj see aajo ci barke soxna jaara suñu maam kon ñu tàllal soxna si def kon ñu tàllal soxna si ñaan amiin Mbacké amiin ya rabbal alamin amiin ya rabbal alamin amiin ya rabbal alamin amiin amiin ya rabbal alamin amiin ya rabbal alamin amiin Mbacké amiin ya rabbal alamin amiin amiin waaw amiin yàgg alhamdulillahi rabbil alamin